lu bëré bëré bëri té lool nak lancement kessé la nañu dox ba année prochaine ngeen gissal sen bop inshallah ndax réew man dama yag wax ni réew mbay ak cham ak nap ñoy développer réew ak li nga mom ci ay ressources naturelles muy phosphate bi muy zircon muy or bi muy gaz bi nga téel ko sa bop bo défé lool ba paré ngay doga taxawal ay industrie yuy transformer directeur général Sonacos bu bes bi nga xamné nomé nañ ko mois de juin lañ ko nomé mois de juin waye Sonacos Ziguinchor bi nga xamné ay atay ni takul ren yeen kéro gis ngeen tak tal nañu moteur gi ba ren ji dina liggéey comme yenen Sonacos yi té limu proposer mom ndax wax nañu ndax dinañu jënd gerte gi am deet wa xam nga sénégalais lélé da fay nexa nax politiciens yoy di dem ci mbaykat baykat yi nan len état bi du jënd sen mbay ñom ñoo doon dem ci all bi nan len Ousmane Sonko terroriste la Ousmane Sonko indépendantiste la Ousmane Sonko bëggul réew mi waaw légui yalla jaaral na sen loxo ñu tek réew mi suñu loxo depuis juroom benn wër ndax lool ñoo doon wax gis ngeen ko fi kon sénégalais ci bopam yen ñi fi tew yewu ngeen taxu len ma wax waye ba legi am nay sénégalais yu yomba nax lu ñew nit wax len rek gëm nañ ko wa ban état mo ñëwé ban état ci aduna mo ñëwé say baykat bay ba nopi nga ne sama yoon newul ci lañu bay état bobu moy dafa bëgg xana du yeggali mandam kon amna lo xamné xel mënu ko nangu ci fan yi di ñew dinañ leen wax ci ban prix lañuy jëndé gerté gi parce que ñu koy liggéey dañ ko bëgg liggéey ci anam go xamné baykat bu né dina gis bopam ci liñuy jëndé gerté gi directeur général Sonacos bi daf ma proposer dara mune ma ren bëgguma ñu bayyi chinois di jënd gerté bi dañ bëgg gerté gi yépp ministère des finances tek benn système de financement man Sonacos ma jënd gerte gi yépp ñu seet liñ ci soxla pour suñu usine la ca dess nak mo xam chinois mo xam japonais lañu soxla ñu jaay ko kon ñu daral xelu ñepp ni gerte gi amul benn kilogramme gerte buy dess ci loxo baykat bu dé bëgg na ko jaay té dinañ ko jaay ci ñeeg go xamné ñeeg gu jaadu la té ñun suñu mbébét du nekk fi nit ñi bay gerte jaay ko ñu jël gerte génné réew mi chinois yi défar ko seen dëkk ñëwaat dañ ko jaay luñu jëndé won kilo 300 dañ ko jaay ñun kilo 1000 francs loolu du suñu mbébét motax pôle centre bi pôle de développement centre bi nga xamné mo bolé Kaffrine ak Fatick ak Kaolack agropole biñ fi bëgg tabax agropole biñ fi bëgg taxawal mom ñu ko fassiyene def fi ci Kaffrine nga xamné lepp lu ñuy bay fi du gerte gi rek de dugub gaa ngi fi mbokk baa ngi fi yeneen yépp ñu mën ko di transformer fi def ci valeur ajoutée la ñu soxla suñu consommation ñu consommer la ca dess ñu génne ko réew mi waaye da nga koy génne ci anam boo xam ne lu doon jar fukk di nga ko jaayee ñeen fukk noonu la ñuy tabaxee réew kon ci lii lañ leen woo ci lañ bëgg ànd ak yéen te ñëw naa fi tey gëm naa ni dinaa fi ñëwaat en tant que premier ministre ci samay tournée inshallah waaye balaa ma fiy ñëwaat ci beneen tour balaa ma fiy ñëwaat ci cadre élection xanaa peut être 2029 lay doon ci élection présidentielle ñuy ànd def suñu campagne waaye voilà waaye waa gars yi def nañ calcul bi nee nañ ñun bi ñu toogee léegi bu dee 120 la ñu waroon calculer indépendance ak léegi ñun benn lañ ci 1 sur 120 6 mois yi ñu jot a defagum ci 6 mois yooyu ñu liggéey ci lii ci mbay mi te noonu ci liggéey lu mel noonu feneen ak feneen ma ne su ma fi dellu siwaat ci élection amaana élection présidentielle 2029 lay doon incha allah waaye dinaa fi dellu siwaat en tant que premier ministre ñu daje toog waxtaan ci pôle bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci pôle centre bu ko defee bu ñuy dellu si 2029 di ngeen ñu wax ndax li ñu waxante woon ak yéen liggéey nañ ko am déet buñ ko deful nee la ñu fi ñukk ngeen fotal keneen parce que loolu rek mooy politique
honorable wax na lu jëm ci cham gi mom sama mam la ndax man sama mam ay peul lañu cham lañu gëna xam ci mbay cham gi bokku na ci suñuy préoccupation yu gëna reuy nénañ leen ginaaw buñu génné les axes ñenti axes yi dañ leen proposer ay filières amna benn filière buñu tuddé filière cuir et viande ndax Sénégal d'abord liñuy cham touti na wax war suñu tok di jéggani xaru tabaski ci yenen réew Sénégal warna mëna produire xaram ba ma tëkk wayé li néw liñuy produire la ci yaq bari na derbi la ci yaq ci all bi kenn xamul nu mu toll méw mi la ci yaq bari na té pourtant chaque année ñu exporter des centaines de milliers de tonnes de lait té pourtant dañuy tour méw fi ci all bi parce que amul unité de conservation amul fuñ ko mëna sédalé ba du yaqu motax ñun yoy moy suñu priorité ñu jël ko ben filière carrément étudier une politique sur la filière cuir et peau bo xamné dinañ ko dérouler ci juroomi at yi di ñew kuy bay rek diñ ci gis sa ndariñ bu soobé yalla kon suma fi togon di wax ci programme mën nañ fi tok ba xaju guddi té meeting ba ngi xaar feulé ci Kaolack waye mbokki Koungheul ndax paré ngène pour jox président Bassirou Diomaye Faye majorité bu deuguer pour mu meuna gouverner meuna voter loi yi mi changer réew mi meuna voter budget bi mu bëgg est-ce que lolu paré ngène ci est-ce que japp ngène ni jaaduna ñu fal président djuroom benni wër ci gannaaw ba paré bu ko xagn assemblée nationale bu mu wara gouverner est-ce que lolu d'accord ngène ci motax légui doyen Boubacar Camara ne len élection bi ni élection mars 2024 amé won solo non la biit amé solo ndax bi bu ngeen falul suñu ñaari député yi yok ay voix ci liste nationale dafa melni dañoo joxe bop rocci loxo ta gor du def lolu kon liñuy permettre ñu def lolu bokku na ci na jeune yi dem jeli carte électeur yi ku ci jëlagul carte am demal nga jeli ko parce que carte nak moy dem élection ndaje bi rafet na lol waye budé amna ku né fi carte am nek ci préfecture jeli wu ko amala ñu jëriñ parce que kérok mënul bok ci ji jox président Bassirou Diomaye majorité jox nañ ñu majorité bu confortable ñu jublu ci liggéey bi ndax gis ngeen bala ñuy tass assemblée lan ngeen gisone ci assemblée bi lan ngeen fa gisone moy ño xamné essayer galgal état essayer téré nit ñi liggéey lool mom lañ fi nekké won est-ce que bu ngeen blocage am ci Sénégal kon na ngeen ñu jox majorité bu confortable li ci dess contrat bi ñu am ak yeen bës bu né semaine bu né wër wu né at wu né ba juroom at yi jeex di ngeen gis ni ñun liggéey rek ñu taxa jog ñun jël xaalisu réew mi taxu ñoo jog soxla wuñu xaalisu kenn lañu yalla may doy nañu doylu nañ ci bëgguñu riba dugg ci liñu yobbu suñu famille liggéey moñu taxa jog ak jappalé ndaw ñi parce que ndaw ñi soxla lañ ko leen jappalé ñu ngi leen di gërëm di leen sante assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.